asalaamaaleykum wa rahmatullah kii jullit yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo leen ziyaare bu baax ci bis bu tedd bi ñu ñëw ak yéen ci yi nga xam ne mooy xew ci jamono ji donte xew-xew bari na lool waaye bu bokk ci yi nga xam ne des na leen gën a ràññeele waaye njëkk ñu ñëw dañuy ziyaare xalifatul am Cheikh Sidi Muntaxa di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi yàggal ko ci kanamu ahlu muridina gépp waaye ci kanamu lislaam gépp ndax xam nañ ne dundam gi moom ay njariñ képp a ci ne di ko ñaanal yàlla bàyyi ko suñu kanam kaddu yi mu yëkkati démb muy kaddu defar waaye muy kaddu kilifa waaye muy kaddu ku bëgg jàmm lool ba day fàtte ni ko yàlla def liñ ci wax mooy li mu jiital mooy diñu gën a yar ci suñu bopp nu gën a yaru gën a xam bërëb bi ay gën a xam Sëñ Tuubaa li ko indi woon Tuubaa ak yitteem mooy jaamu yàlla ku raxul dara bañoon mbooloo ak yi ni mel loolu dong gu fi indi woon moo waraloon dëkk bi mu njëkkaam mu maye ko sëriñ bi dañu ko leeral ci anam yu yaatu lool mu jàll ko ak jot gu yaatu lool moom Cheikh Muntaxa waaye muy xamal tamit ne Sëñ Tuubaa lu yàlla bind bu ngeen di jàll Sëñ Tuubaa ko ci gënal waaye loolu moom damay wax sax set ne war naa leer ci bopp ñëpp ndax xam ngeen ne balaa bii bi mu duggee ci réew mi bi ñi nga xam ne ñooy saytu wàllum pañ mi waxee ne dafay bañ mbooloo Cheikh Muntaxa xool na ci nu dëppook suñu diine mu ne nañ wàññi mbooloo mi ba yëfi yàlla wax na bu ma ne sax nanu xool ñu fi liggéey rek ñu fi jullee bu nekkee barab bi may na ko ñeneen mën ci dolli ñu xool ñu mel ne man ñu fi julli see kon kooku jëfee na diine waaye loolu day doon loo xam ne rek ne sëriñ bi mel ak diine ko waral moo tax li sëriñ Saalihu daan wax ne kilifa bu fi nekkee di joxañ ñi muy joxañ dañu bàyyi xel lim leen di joxañ dañuy bàyyi xel moom mi joxañ may wax ngal la waay loolu bu muy dool suñu kilifa gu baax gii nanu xool lim ñuy jariñ ndax ñu jariñ ci te di ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér léegi ñu ñëw ci état bi xam nan ne dogal yi mu jëleen yu ci bëri am na ci woyofal gu bu baax ñuy wax ne da ko yeexe lool te li mag ñuy wax bàyyi ba jaan ji da jàll nga topp ca wattaroy dóor wala monsieur la mort bàyyi ba nit ki faatu nga doog ko faj ndax pañ ma dana amati njariñ solo sa dana bëri fa leen tolloog ñun ndax xam ngeen ne bis yi altine ba waxtu wi ci alxames gi yëngu-yëngu yi bëri woon na lool bay yu ne xew ci ba waral dëkk bu tedd bi am ngoone yu jugoon di bañ ngir as gor su tëdd ay waar kenn xamut nu muy dundee as gor soo xam ne liggéeyam gaar na lu yàgg mu koy muñ xam ne yàlla ko nattoo ay dem ba xam ne nattu kat am na fa war a yem ndax ndimbal li bëriwul kon loolu da cee mat a bàyyi xel mooy talaata ci suba gi am na ci safoor si doon mars côté garas Dakar ñoom ñu ngi leen di nangul mars boobu doon nag nanguwuñ ko ci dëkk bi nag waaye li tax ñu leen koy nangul mooy xam ne danoo sonn te ni ñu ko waxee kuy bëgg a dee wequ waaye rek di sàkku ci ñoom ñëpp nag ñu doon mars bu ëllëgee ñu xool beneen yoon mooy wan lu mel ne gis sëriñ bi la gis ku doyloo ci sëriñ bi wax ko seen métit sëriñ bi des na ci taxaw baax ndax moom jàmm da ko gën a lu dul moom te liggéey Sëriñ Tuubaa léppam ci la ne kon nañ koy bàyyi xel bu baax te ñu xam rek ne dëkk bi dafa am warma ju fi war a am ba tax leen met ñu koy muñ la yàlla wala ñu xool beneen solution waaye di wax état bi ne rek njiitum réew
ci nun dañ ko yombal lool waaye lu jafe la ndax mi ngi mel ne mbooloo mu àndoon jël seenu dund jox ko kenn ne ko yaa nu war a dundal loolu mooy njiitum réew kooku nag dund boobu dara du ko ci yitteel lu dut ñi mu jiit ñi nga xam ne ñoo ko jox ne ko dundal ñu suur ba bu ëllëgee bu keneen ñëwoon di leen dundal ñu ne ko di kat moo war a dàq dundal loolu buñ ko bëggee jaawaleek ak noos mooy ñu jox la alal yi mbooloo na dundal leen ngay naa ko ne kitiw maag sama njaboot te du mujj fenn bañ mbooloo moomu yërmande sax doo ko xalaat ci ñoom ndax jamono yi Seydina Yusufa buur bi fi newoon bi mbas amee fi dafa wax ne dundam da ko xaj ñetti xaj daana lekk bi ci ñetti yoon waaye dafa mujj lekk benn yoon ngir bëgg di bokk ak nit ñi xiif yi li naan taawutam was bi ma amee Seydina Omar dafa xam ne bàyyi na lekk diw ñor mooy lu niin ndax di ànd ak nit ñi ci mettit wi ñu ne jamono yi ay jamono dal xeetu mbas yi am ñi jiite dañuy ànd ak nit ñi ci liñ ne ngir bëgg ànd ak ñoom xamal ne leen naqari ñoo yéene ko bokk waaye dañ cee mënul lu bari ndax dogal bi yàlla la waaye bu nekkee nag da nga jiite aw nit ñu ne ci fitna nga génne as coop ne danaa leen ci dimbali mujj fànn ndax ñu bari ci ñuy yewoo ci réew mi kenn gisut ci ndimbal li tëj ci nga tëj leen dematun dikkatun yu ci bari fi naan liggéeyee amatuñ njariñ li kooku bu ne njiitum réew la day nax boppam te ñi nga xam ne seen réew jaral na leen ba leen waa réew mi yëpp di ŋàññeenoo dañuy jàpp ne leen rek fi sës mooy ñu jox leen seen réew ngi noonu xool leen ku leen day mu doxal kooku bëgg réew ma ndax ëllëg a tax bu faatoo dana fa bàyyi way rafet boobu ma sax bu faatoo waaye bu wàccee rek dana fa bàyyi way rafet waaye bu nekkee nag loolu ñor la ci yow li waa réew ma di leen naqar ci réew ma du la sax yitteel ndax sa njariñ bopp la fi bàyyi da nga am koom-koom say doom say xarit dañ am poste yu baax te loolu la ci mat bàyyi xel baax ndax ñi nga xam ne ñoo yor kaaraange réew mi seeni jarbaat seeni yaay seeni baay rek la ñuy xeexal buñ ko yëgee buñ ko yëgut ndax nun ñoo bokk genn Sénégal gi la yenn doomu aadama yi la bu nu xeexee ñun seeni mbokk la ñuy xeexal waaye nun bu nu xeexee ñoom seeni mbokk bopp la ñuy xeexal loolu te mën na ci bàyyi xel bu baax te nu xam ne ñun ñëpp benn bi lan te naan Sénégal benn bopp la te wax naa ko lu bari danoo war a warmaal suñu bopp waaye joxaat kenn ku ne suñu biir cër xam ne adduna bi solo si bariwut ndax nit ki fi amoon adduna ak li ci biiram dana doy bàyyi ko fi te du baal dara lu jëfam ju baax ñun ñëpp nag muy njiiti réew yi di ministre yi di sëriñ si di donga yi kenn mënta am yëbbal bu gën jaamu yàlla kenn mënta am yëbbal bu gën lu ne ca la nga war a ne ñëpp nag ku ko ci defut daanaka perte nga rek la lay jural loolu dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax ndax loolu bu amee rek kenn ku ne ca la nga war a nekk ne sëriñ si dana ne jaamu yàlla gu mat ba ab taalibe gis leen doyloo leen jébbal ci ñoom waaye taalibe boobaa dana mën a dégg ndigal li ko sëriñ bi jox ba mën koo jëfee waaye boobaa njiitum réew mi dana ne ci li war a def mooy bépp dogal bi muy jël ci réew mi mu doon dogal boo xam ne ko jëlee ci waaye réew mi yëpp ñu ëpp ci réew mi te nga xam ne neex nañu yilif dañ nangu dogal boobu waaye population boobu dañ xam ne kat ki fi ne mooy suñu njiit ñu bañ ko ñu naqari ko li muy digal tamit jëriñ réew nañ ci ànd ak moom waaw kenn ku ne ci la nga war a ne kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax waaye di rafetlu bu baax tamit dogal yi ñu jël nga xam ne yax nañ ko jël lool waaye tamit baax na waaye di wax waa réew mi yëpp nag fi mu nii li nga xam ne moo jot mooy kenn ku ne nag liggéey waaye amaana ñaxtu moom jeex na nanu liggéey ñi nga xam ne nag ñoo tëjoon barab yi ñuy jaamu yàlla
ngir mbas mi xanaa am nañ gàcce de am nañ leen naqari lool ndax amul dara fu mujj fenn dara mujjut fenn ci nin ko mën a laarale ndax jaamu yàlla kenn du ko jëndee leneen te nag kenn ku ne na bàyyi xel ne bis bi nga war a faatu yàlla bind na ko yàgg daa egseegul rek waaye incha allah bu egsee rek yàlla ci la lay faat lu ci dolli toll ne sarra loolu dafa mat a bàyyi xel kon nit ñi nañ gën a góorgóorlu ci liggéey te nuy fexe ba sàmmanteeg tamit dogali état bi jël ndax 23h moom ku mu fekk mbedd bi nag damaa yaakaar ne soxla bàyyi duro ci mbedd mi waaw loolu tamit mën na ci bàyyi xel nu góorgóorlu daal ba état bi duñu yaay ci dara nanu góorgóorlu suñuy liggéey fonk ko fexe lu nu am bokkook suñu njaboot ndax moo waral ñaxtu gu metti gi loolu dañ koy fexe jëfe état bi tamit mu am ñeewantal ci ñi mu jiite xam ne njiit yombut ndax ñi fi jaaroon ñëpp kenn ku ne bi ngay wàcc sikka la fi wàcc mooy loo xam ne dafa naqari ci waa réew mi ci sa jëmmi bopp waa réew mi loolu nag mën naa bàyyi xel bax di ñaan yàlla na yàlla defar réew mi yàlla na yàlla sàmm adduna bépp mbas mi jeex te kenn ku ne dellu ci sa yite di ñaan si mboon dafa ñu dégg ak topp jëriñu waaleykum salaam wa rahmatullah